أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لمن أمر بتسبيح في محكم تنزيل بتسبيح ثم سلاما على من سبحت في كف العصاة تسبيحا سبت وآله وصحبه المسبحين الحامدين مؤمنين كل حين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu teet seetaan ci Salam TV ci réew mi ak ci bitim réew di nuyu ko ziyaara sama xarit sama caméraman bu taar bi lool ci muy Mame Mory Seye ci xarala gu mu xarala yàlla suñu borom tawfeexal ko mu doon laaj tey kan moo Serigne Touba Mame Mory Serigne Touba mooy ku kenn xamul xam ngeen ni suñu borom subhanahu wa taala dafa waxoon wa yaxluqu maa laa ta'lamuun dinaa bind ba bind li ngeen xamul mooy Serigne Touba lu tax nag mooy dafa indi lu tumaranke loo xam ni xamuñ ko woon soo gisee ñu naan yoonu murid de dañ koo sos maanaam na murid di doxee dañ koo sos lu ñuy sos la déedéet dafa am ñu fi nekkoon yoo xam ne xamuñ woon lu mu doon te bokkoon ci diine te mooy xaqiqa nag suñ ko waxee mooy réalité xam ngeen ne diine dafa am ñetti pàcc dafa am iman islam ihsan iman dafa mel ni mooy roox bi su doon jëmm la nga ni mooy roox bi islam mooy jëmm ji lexsaan mooy yéer yi nga xam ni moom lañ kitaaroo moo tax ñu nekkee lexsaan dëgg nag mooy xaqiqa moom la suñu baa doon woote mooy an ahbudallah kana qatra fay lakum tarafinu yarat di jaamu suñu borom subhanahu wa taala ba mel ni yaa ngi jaanoog moom ba loolu amee nag nga xam ni ni ko Serigne Mame Seye laajte muy laajte bu am solo mooy daaray tarbiya ginnaaw bi waajuram bu góor génnee àdduna moom Mor Anta Sali naka la Serigne Touba wéelee daara ji nam wéelee daara ji Serigne Mame Seye mooy continue di jàngale alxuraan bu mu yàgg léeg-léeg mu téye nit alxuraan ngay beqi bu mu yàgg muy gàlleero lii de màgg na waaye am na lu ko gën a màgg suñ ko ne moo mbàkkee lii li ko gën a màgg alxuraan suñu borom ji nu mu sëleeg nu mu màggee mën na ci dënn gur yàlla mu mën ko tari baqare ba naasi li ko gën a màgg mun lu ko gën a màgg xanaa mooy yoonu tarbiya boo xam ne nit ki di ci jaar bay jàkkaarloog laxul mahfuus yoonu tarbiya boo xam ne nit ki di ci jaar bay mën a saafanteeg malaayika yi waaye mooy yoonu tarbiya boo xam ne nit ki di ci jaar ba xalim ak suñu borom suy daw ci laxul mahfuus muy de xiic ju nu muy def ci la waxam ju siiw jooju ginnaaw bi rek Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxee wax ja te mooy rabbi asabika bi himma wala rabbi bi dasi faqat Ahmadou Bamba say ñooñ na nga def ñoom himma te mooy yittewoo gi ñu yittewoo njub fexe ba nampatal leen ci njub waaye buy yem ci ñoom njàngale kese rek kon nga déggee dañ ciy dégg ne njàngale amoon na fi njàngale kese amoon na fi waaye tarbiyu moom la ñu manqué loon tarbiyu nag pour ngeen comprendre mooy lan mooy fexe ba yar nit ki ci njub fexe ba nit dindi ci nit ki jikko yoo xam ne jikko yu suufele jikko yi nga xam ne moo koy gàllankoor ba leer du mën a taataan leer suñu borom jikko yoo xam ne mooy tax muy rëy jikko ji tax muy ngistal jikko ji tax muy rëy jikko yoo xam ne mooy tax muy siis jikko ji tax muy xëccoo jikko ji tax muy jëw jikko ji tax muy rammaaj nga fexe ba dindi ko ci nit ki nga xam ne ndab li kon set na lay des mooy taataan la nga xam ne moom la laaj ci kenn la mu attan loolu nag moom la ñuy wax tarqiya te xam ngeen xasidaam yi day tarqiya ndax nee na sama demoon ba sama xasida gii day tarbiya di tarqiya waaye itam mu nekk mbindam nekk loo xam ne itam xamuñu woon mbind mu dalee noonu ci réew mi moo tax mu ne isa katabta ahatasa arsul baaqi wa sabahat malakuti baaqi su ma jëlee sama xalima dugal ko ci daa war a bind aras day jaay kursi yu jaay malaki sabal ma doog a bind waaye loolu yëpp nag fa mu koy jëlee lu bii mën a war a bindu leen wax yi Sëñ Maamoor ba loolu amee nga xam ni daara ja demee na noonu mu woote ne képp koo xam ne jàng ak jàng loo tax xool nga ñëw mën nga ko wuti feneen nag ndax am na fi waaye képp koo xam ne yitteel na la te mooy njub moo la yitteel kaay ñu won la mbir mi naka la daara ji daal di seddal ko nag ay pàcc ñii des ci ñoom diñ des ci ñoom di ko déglu ndigal di bàyyi tere ñii dal di buur nag jëm ci ñeneen ñoo xam ne xëy na ñooy mbiru àdduna ba loolu amee nag dafa am ñaari leer ci am muy nuuru salbin ak nuuru jalbin nuuru salbin képp koo xam ne naru texe da lay bañ nuuru jalbin képp ku nar a texe ku ne nag da lay bëgg ci la nag Mame Mory doon laajte mooy ci la buur yi nag gis ni ñëpp buur nañ wuut si Ahmadou Bamba te ay li yéwén lii xamuñ ko woon am na ñu fi nekk di woote diine waaye ñooñu indiwuñ benn jafe-jafe alxuraan la ñuy jàngale yem ca loolu nag sababoon tubaab bi bàyyi ko xel ak ni ko Mame Mory Seye waxee ña nga xam ne ñoo fi nekkoon di doomu soxna siisu gis ni kii day yàq kii day jaxase la muy woote kenn xamu ko waaye li wëtuwóor Mame Seye dama ni wa man yulqani fil bahri ramal xurbati fa zaadini min al ay qurba
Sëñ Tuubaa nee na ña nga xam ne ñoo ma sànni woon ci géej gi ne nañ ma toroxal ñoo ma sànni ba ma sey ci leer suñu borom subhanahu wa taala. moo tax Sëñ Tuubaa la mu wax dafa yéeme nafaani a nafewu fii Libreville bi maa bii yaxbitu ni kulli wali la wax suñu borom ca Libreville jox na ma ay maqaam ak i may yoo xam ne ump na kuy waliw. Sëñ Tuubaa nee na ca Libreville suñu borom jox na ko loo xam ne ump na kuy waliw li qaad ahli badal usuda man zazal washan asuda ahlu badar ña nga xam ne ay gayndal képp koo xam ne dangaa jógoon ngir fàggagal Ahmad wala ngir toroxal ko ahlu badar ñooy dox sa diggante ak moom ci loo dul yëg sax nag. xam ngeen ni am na tubaab boo xam ne ku doyoon waar la boo xam ni dañ doon wax ni kii moom kenn du ko jege kii moom dafa doy waar Sëñ Tuubaa toog ba mu yàgg ni ne xaar mu natt sama tawakkul ci yàlla ci tubaab jooju nga xam ne kenn ñemewu koo jege. mu dal ni bërit wut si tubaab bi ba mu demee ba jub ko ñu ne ko ndaxam sëriñ baa ngi nii di ñëw ci yow mu ne déedéet kooku nga xam da ngay wax moom du la wuyu déedéet kooku nu mu ñëwee ci man ne bu mu ne tël jëlu sëñ bi dal di sant lool mel ni ko rus nag ba loolu amee ndeysaan mu ne sëñ bi loo soxla sëñ bi ci tëgginam ne ko xanaa daa mu yëtti daa bari jox sëñ bi ba mu joxee sëñ bi daa bi sëñ bi bindeegul ci daa boobu sax mel ni suñu borom da ko ne yow de yaa ngi ne woon soxla loo leen dara ba pare bëgg a jëfandikoo seen i mbir Sëñ Tuubaa ne gàdd gas bu mu xoot tuur ca daaje yëpp nag waaye nee na la tax xol tubaab bi nooy ba ñemewul Sëñ Tuubaa ba nga ko gisee di raf-raf yi antul ak sagoom nee na maa ngi ko amee ci xul wala ahad dafa ni faasa xilaami hindi ahalifin jahat warduhu bi xul wala ahad nooyal naa xolu xaat googu nga xam ne dugul néegu góor maa ngi ko nooyal ci xul wala ahad moo tax gars yi mën leen Sëñ Tuubaa xul wala ahad la doon liggéey ndax waxoon naa leen fa le nii waxoon na akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad waxoon naa leen ko ci émission bale mooy suñu borom ci akramani nag bokkul ak karamani xam naa ñuy jàng arab xam nañ ci dara akramani moo féete kaw akramani su doon yow saamur 10 nga woon ventilo moo fa am ak yooyu léegi akramani nag kilim la ak la ci aju kon ci qul huwa ahad la wax ba tey waaye bu mu joxe boppam itam moom Sëñ Tuubaa ci qul huwa ahad la joxe boppam aslamtu ya rabbi qad aslamtu nafsi fi l ahad laka huna bi qul huwa ahad ya rabbi qad aslamtu nafsi fi l ahad laka huna bi qul huwa ahad gis ngeen kon ngeen xam ne qul huwa ahad moo tax ni yoon bi yépp Sëñ Tuubaa qul huwa ahad la doon fësal te mooy wéetal suñu borom subhanahu wa taala moo tax ma ne leen su ngeen jëlee 18 fois 54 da leen di jox 972 te 972 moo jot qul huwa ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad te itam nee na moo taxul woon ahad la tëggee buntu kàccoor yi ba mën naluñ ko dara xalaqtu baaba charri min kulli ahad bi qul wa qul wala ahad dafa tasarru jinni u naas bi sooti falaqi suma naas mu teg ci ni jaaltu nafsiya fi saadi samadi wal xaa'i wal miimayni min muhammadi kon ña nga xam ne dañuy toog soo waxee ñun murid dañuy jaamu Sëñ Tuubaa dañoo xamul dafa am lu ñu jommal ñun xamaguñ lu mu doon mooy Sëñ Tuubaa lan jëmmal mooy la mu am nu mu ko amewu ko ci gis nga Sëñ Tuubaa gi mu jullee ña nga xam dañu loolu amul ak gaynde gi loolu Sëñ Tuubaa dafa ko muy karama dafa ni karamati xattu yeddi la wax li ma bind ni ma ko suñu borom saaye ni ma ko xamee ni ma bind te ba léegi ki mën a gis ab yàq bale ko julli du manqué koor du manqué ndeysaan te nekk loxo yu noon yi loolu mooy loolu mooy moom loolu lay toog bu mu yàgg day xalaat day waar ci ni ko suñu borom joxe loolu karamati xattu yeddi bi Mustafaa mu ay yeddi kon Sëñ Tuubaa ngéejowul julli ci géej ngéejowul gaynde gi ñu ko boole la géeju déedéet ndax xam na loolu yëpp mbir suñu borom subhaanahu wa taala waaye li ko suñu borom jox loo xam mosu koo jox kenn te mooy li mu bind ni mu toll nga xam ni jéggi na dayo lool su ko defee itam yootewul lu dul rek ci yàlla wa saytukum yaa jumlata tulaabi bi talabil ilmi al adab ndeysaan ay yéen taalibe yi nga xam ne waa leen di woo ci nag ku xam-xam boole ko teggin ndax xam na ni lépp lu nit di am te wutewu ko ci teggin doo ko am kon Sëñ Tuubaa daanaka soo ko xool yoonam yépp lan la tarbiyu la maanaam yar nit ki ba mu am ay teggin ndax wa fii daarayni ayru kanzi wa ayru man i'taza bihi zul izzi li annahu munaalul jinaan kama yuqarribu il jinaan teggin mooy loo xam ne maanaam soo ko amee am lépp soo ko ñàkkee ñàkk lépp looy wut te amul teggin lan doon wut même soo ko amee itam doo ko jëriñoo wala na nga ko waroon amee doo ko amee noonu kon li ñu bëgg a xamle mooy ña nga xam ne dañuy wax murid dañuy jaamu Sëñ Tuubaa déedéet Sëñ Tuubaa dañoo jàngal kan mooy rasulillah jàngal ñu kan mooy yàlla jàngal mu nu ñuy toppee rasulullah jàngal mu nu ñuy jaamoo yàlla lii rek la ñu nekkoon ñu réer xamuñu woon dara Sëñ Tuubaa ñëw gindi ñu jëlee ñu ci lëndëm yóbbu ñu ci leer comme ni ko alxuraan waxee
allahu lazina amanu yukhrijuhum mina zulumaati ila nuur wa lazina kafaru awliyaahum taaxuut yukhrijuunahum mina nuur ila zulumaat ulaa'ika ashaabun naar hum fiihaa xaaliduun. Sëñ Tuubaa dañoo génne ci lëndëm xamadi yóbbu ñu ci xam, jëlee ñu ci matadi yóbbu ñu ci mat, jëlee ñu ci manadi yóbbu ñu ci man. xamoon ñu suñu bopp def ñun tekki mooy xam sa bopp, xam fi nga teg sa bopp, xam li tax suñu borom sàkk la ci kaw suuf. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun, loolu mooy tekki. képp koo xam ne yaa ngi jaamu suñu borom subhanahu wa taala moo xam nga yëg ko wala yëgoo ko tekki nga, ndax laa xayra xayrun ba'dahu naar wala charra bi charrin ba'dahu janna. noos boo xam ne xiiwal yoo xam ne ndaanaan boo xam ne tekki goo xam ne lu xaraam la soo dee dugg safara, loolu du tekki, du ndaanaan, du noos. waaye métital njàqare tiis goo xam ne soo dee muy àjjana ju sotti, loolu du njàqare tiis ak métit. loolu mooy yoonu murit. suñu Tuubaa dafa ne nabaxtukum man ala kaddin bada lii xam na yaa dem abada. ay waay maa leen di soññ ci coono ak métit ak njàqare tiis na ngeen ko ñemee, na ngeen ko ñemee bu mu leen xañ dara. ndax ci laa tàqaloon njëkk may gis ngërëmal suñu borom bu sax dàkk, njëkk may gis ngërëmal suñu borom bu sax dàkk ci saxeer daj naa lu mburu dajul ci taal ba. kon suñu waa loolu la wootee. yow mi taalibe murit ni kenn du la xas, yow mi taalibe ni doo muñ dara, yow mi taalibe ni doo dimbalante, yow mi taalibe di xas sa mbokku taalibe. suñu baa nee na bul xas sa mbokku taalibe. falaa tuaadu man raytu foofu yurju laa ilaha illallah. bu leen di noonoo koo xam ne dégg ngeen làmmiñam di tudd laa ilaha illallah. leer na kon képp koo xam ne dangaa tuddee sa bopp murit di xas keneen koo xam ne xëy na bokku leen tarixa, yow la concerné. waaye Ahmadou Bamba moom génne na la ci loolu bu yàgg-yàgg. ndax moom doxu ci yooyu, moom lu muy dox mooy fexe ba nit ki defaru, fexe ba nit ki comprendre ëllëg yemal xiyam, te mooy xam mission ci kaw suuf. loolu moo nekkoon mbiru Ahmadou Bamba. yóbbu buñ ko yóbbu ci géej yëpp ngir lii nag bés bii ngeen di déglu yéen ñi nga xam ne da ngeen critiquer wala boo xamuleen lan mooy màggaluñ Sëñ Tuubaa. yàlla la ñuy màggal. Sëñ Tuubaa dafa ne na ngeen ma màggale yàlla, na ngeen ma santale yàlla ci bés bii, ndax ci bés bii la ma may loo xam ne maanaam su ma ko amuloon dina alak doomu aadama yi. ndax njëkk may dem ci géej gi suñu doomu aadama yi dañu maa joxoon bopp goo xam ne liggéey gu ma la ma leen war a fayee. ba ma demee ci géej gi ba pare nag la ma suñu borom jox loo xam ne dinaa leen mën a añale. kon su dul woon bés gii loolu duma ko am. bés bii moo sabab loolu. kon nag bés bii sabab yooyu nag moom lay sant suñu borom. waaye lottu naa ci sa képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la kaay santale ma suñu borom subhanahu wa taala ci lan, ci istixfaar, ci salaatu ala nabi, ci dimbalante, ci berne. lii la lii koy xaraamul. jaamuwul Sëñ Tuubaa dafa ne sant leen ma yàlla, lam ma ci may lottu naa ci sant ko. parce que ku nekk sañ na ko wax ko sant baax na parce que baax na ah. kon na ngeen xam ni yéen la ngeen jàpp ni maanaam mooy dañuy jaamu Sëñ Tuubaa, ñun jaamuwuñ Sëñ Tuubaa. gis nga école yi ngeen génnee, école yooyu la taalibe murid yi génnee, fa ngeen di jàngee la murid yi génnee, la ngeen xadis si ngeen di jàng la murid jàng, tijaan yi loolu la ñuy jàng, keneen loolu la ñuy jàng, xaadir loolu la ñuy jàng. da ngeen jàpp ne yéen a yër téere yéen a xam, ndax ngeen seen bopp. amul benn madrasa boo xam ne dafay indi xeeti xam-xam yu gën a sax yi wér yoo xam ne ñun dañ koo xamul. xam nga problème bi lan la? problème bi ixtilaaf la, maanaam wute gis-gis la, ngëm-ngëm la. waaye amul lu ngeen mën a indi teg ko ci table bi te gars yi mënul indi la ko féete kaw. kon du caagi ñàkk a jàng, mbir mi du taag problème mu ñàkk a jàng, problème mu gis-gis la ak doylu. ku ne la ko doy bàyyi leen ko ca loola. lii mooy maandu. waaye murid dañoo kii ak dañoo dugg waaye non murid nag pikir gën leen Sëñ Tuubaa pikir kuñ ko pikiroon dootoo nelaw. waaw pikir gi Sëñ Tuubaa pikir murid moom kuñ ko pikiroon doo nelaw de. kon lii moo nekk la nga xam ni ki nga xam ne mooy suñu jawrin suñu Maam Mor Seye dañoo waxoon nañ ci def tuuti rek ab soññee jëme ci la nga xam ne mooy yoonu murid. kon yoonu murid nañ ci bàyyi xel dafa am ñetti mbir yu taxaw. dafa am lu ñu tuddee marid, am lu ñu tuddee ki murid, am lu ñu tuddee marinado. murit ndo murit nag mooy koo xam ne njub moo ko yitteel, mbaax a ko yitteel, amul du yàqal kenn, du tooñ kenn, du jëw kenn, du rambaaj. kii mooy murit di jaamu yàlla saa su ne, kii mooy murit. marit mooy koo xam ne maradala ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim. ñoo xam ne njub yitteel leen bëgguñ ko sax nag. marinadoo nag moom jàpp nañ Touba comme sorte la rek, xëy na xele bi damay génn ak moom su ma fa demee seen waa kër dañ may dàq, ma jox ko rendez-vous ñu njëkk tase Mbàkke wala tase sama yónnewu ci magal bi, sama yónnewu ci xasida yi. am na ñoo xam ne tey lay tax ñu dem Touba yëpp du dara nag dul xele bi xëy na dañ mën a am occasion bu ñu toogee. waaye nag fa nga war a sete, soo fa tilimee dootoo set abadan. Sëñ Tuubaa la mu woote mooy na ngeen ma santale yàlla. ku mënul sant yàlla, ku mënul santale yàlla toogal fii. soo fa demee nag mënoo tilimal dëkk ba waaye sa bopp